ne ñaari yoolal yéene sa mbokk jullit jàmm te ñooñu àjjana ñu sangu jigéen ñi sangu góor ñi ci jiital maanaam suñu frère ñu leen nuyu bu baax di la woo jox sa wàccuwaay bi la yàlla wàcce di nuyu sa adjoint Doumbouya ñu ngi koy nuyu bu baax ñaan yàlla wàcce jàmm ci moom di ci teg monsieur le maire Abdoul Aziz Diané ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara di ñaan yàlla wàcce jàmm ci moom di nuyu commandant wax dëgg yàlla jël na fi discours boo xam ne am nañ yaakaar jàppoon nañu Samb dem na waaye plus Samb ñëw ñu ngi nuyu service yëpp ak sama kal bi dama ko wax gum dara ndax di boobu laa ko gën a gis am na yu ma ko dencal waaye dama bëgg a bàyyi bañ daje ma doog ko yàqal yooyu yëpp def naa ndekki bi manqué na ndax moo ko jël mboolem service yi fi ne ñu ngi leen di nuyu di fàttali gàmm gi du gàmmu Baye Amadou Camara dama bëgg nit ñi xam ne gàmm gi du gàmmu Baye Amadou Camara gàmmu département bi la commune bi région bi la ñu tuddee ko gàmmu Jaxaay gàmmu Jaxaay bi ñu ko waxee nag dafa am ay facteurs yi ñu ciy xaar ak développement yi ciy xaar ak ay buntu ubbeeku yoo xam ne ciy xaar ndax bu ñu waxee cal-cal bu ne dafa am jokkuwaayam ndax bu ñu soxlee tey état wala ñu soxla président tey madame sous-préfet lañ jëm bu ñu soxlee premier ministre adjoint bi lañ jëm tey bu ñu soxlee commune bi duñ jëm ci kenn ku dul Abdoul Aziz Diané ndax moom lay commune bi fal kon tey moom mooy Jaxaay Parcelles kenn ku nekk dafa am ay cal-calle yi yàlla cëralee ngir mën a jot li nga mën a jot ndax kenn mënul xëy rek dem palais pour wax fa sa audience waaye bu ñu ko bëggee bind duñ ko jaarale fenn ndax da nga koy jaarale si sous-préfet bi mu jàllale fu mu ko war a jàllale pour nga mën a jot fa nga war a jotee ndax loolu mooy seen mission service bu nekk dafa am branche bu mu bàyyeekoo ndax service d'hygiène dafa am branche bu mu bàyyeekoo sapeur dafa am branche bu mu bàyyeekoo santé dafa am branche bu mu bàyyeekoo Sénélec dafa am branche bu mu bàyyeekoo kenn ku nekk da nga am branche bu nga bàyyeekoo nga yónni fi sa ndaw ngir lan ñaxtu mbir mi fi war a am ñu jéem a taxawal ndax askan bi moo leen tax a jóg nit nag askan bu la taxee jóg ndax nee nañ la naaj lu mu mën a woowal boo ko wonul yaakaar naa du ko woowal loolu dugal sa biir ne nga bëgg naaj woowal ko yaakaar naa loolu jafe moo tax ñu ne dañuy wax organiser jotaay boo xam ne dañ ciy toog waxtaanale problème gàmm gi waxtaanale problème commune bi ak département bi ak région bi li tax ñu convoqué presse bi bu ñu neexoon def ci suñu biir néeg waxtaane ko te yaakaar naa gàmm gi dina dem gàmm gi dinaa fàttali nit ñi kañ lañ jàpp mu doon fukki at ak benn mooy sëriñ bi bu mu fi ñëwee ne dinaa ñëw seet si waat bi mu ñëwee seet si waat nag lañ doog a tàmbali doog ko def bu mu tey mu tawul fukki at ak benn ndax yàgg nañ def ay programme yoo xam ne conférence lañ ko tuddee woon conférence yooyu di dem ñuy dox di dox ba tey mbir mi hegg yonent yi bëri nañu waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla bind moo gën ci mboolem yonent ci ñu ko gëm laa wax yàlla nag mooy dogale ay mbir Abdoul Aziz Diané yàlla dalaa cërale loo xam ne buntu la boo xam ne facteur développement la ci commune de Jaxaay muy gàmmu Jaxaay yaakaar naa maire yëpp fi am yëpp yow rek yaa ko fi am mooy acteur boo xam ne xaaru kenn ci financement xaaru kenn ci acte yoo xam ne da nga koy ñëw ndax kenn ku ci mu si def da ngaa ñëw dolli sa loxo rek waaye xam nga ne yow budget bi yoroo ko budget gàmmu Jaxaay xaaruñu ko ci mairie bi waaye dafay rafet ndax ñu ngi ñaan yàlla calendrier national bi ñuy jote ñu boole ci calendrier gàmmu Jaxaay ñu jàpp date bi ne date bi comme ni gàmmu Tiwaawoon amee ni gàmmu Touba amee gàmmu Kaolack amee mbooleem gàmmu yooyu yëpp am ndax olof Njaay dafa ne borom bitig bag boo gis magasin moo nekk sa xol bi ñun li ñu bëgg lañu wax waxuñu nga jël turu Baye am dugal ko ci budget mairie bi soxlawuñu loolu ndax sama kër maa ngi yore dépense bi ndax daara laa yor juróom benn fukki nit ak ñaar ñoo fa ne ñoo xam ne ay ndongo lañu gratuite laay jàngale oustaz bii di jàngale ma nga fa ak reer ak ndékki ku feebar man maa lay yóbbu ci katt naka aw ma fenn budget fu dul ci nit yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gàmmu gi ñu jëm waaw gàmmu gi di ñëw lu tax ma gëm ne mooy dàq mboolem gàmmu yi ndax fi ma ko aj la ndax ci yonent bi laa ko aj
aj bi ma ko aj ci yonent bi nag moo tax ma gëm ne bii di ñëw mooy gën a neex bii romboon ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis bu nekk gàcce na bis bu mu weesu woon. képp ku bëgg yonent bi képp ku bëgg yonent bi laa wax da nga roy ay jikkoom da nga roy ay melokaanam. sous-préfet mu ngi doon dox ci gàmmu Jaxaay pour mu bokk ci calendrier national bi ak tam rafet na te pourtant du moom mooy décider fu ñuy décider mooy nag programme la da ngay bind laaj def demande ñu voté ko dafa am ay adjoint yuy voté ñooñu bu ñu voté yàlla mën nañu dimbal ba mu lu ñu bëgg ñu am ndax askan bi état bi day déglu askan bi. boo gisee mu bàyyi fi sous-préfet bàyyi fi maire bàyyi fi gouverneur bàyyi fi préfet dafa am luñ bëgg ñoom ñu mottali ko ndax lu seen bët eggul foofu waaye nag ñoom ñooy seen bët ñooy seen tànk ñooy seen loxo. ñun nag seen làmmiñ lañu ndax ñun pour yéen ngeen waaye yéen tamit pour ñun ngeen ñun lu tax ñu ne fi yéen ñoo leen fi fal waaye pour lan pour ngeen taxawal suñuy position kon yaakaaruñu budget Jaxaay ñu xaar ci gàmmu Jaxaay ndax budget boo xam lu mu bon egg na 60 millions ak yu tegal kon loolu xaaruñu ko ci budget Jaxaay waaye dafa rafet oto lu mu fees ñu ma diw xaj ci xam nga ñu ne voté nañ gàmmu Jaxaay budget Jaxaay ca la bokk gàmmu Jaxaay daa am de ñu ne def nañ ci 50 000 ku leen woy leen ci te gàmmu gi day yow fii nag ci kàttan nag suñu borom wolof Njaay dafa ne li ca kanam rawul bët fii dinañ fi toog ministre toog fi état ndax état xam nga la mooy devoir am mooy fekk citoyen bu xam devoir am biy laaj ay droit am ñëw accompagner ko loolu rek mooy citoyen bu ne dafa war a xam lan mooy devoir am bul xaar tëdd sa biir kër toog naan état kan mooy état yow la yow yaay jëmmi état waaye dafa am sa devoir bi ñuy wat gis nga li ñuy wax service yu ne yow yaa ko war a mën a taxaw gis nga police boo bëggee dimbali police boo gisee li ñuy aaye yombalal ko boo gisee li ñuy aaye nga nëbb ko jàppar na yow complice nga man loolu laa gëm ndax l'islam moo ñu jàngal ne maandu ci ban côté ci li nga war a maandu waaye nag police ngay couvrir nit ci ay caaxaan jàppal ne fitna day ñëw keroog commandant bi mu ñëwee foofu su ma waxoon xale du dem coow day am dóorante mun na am ñoom duñu mus a wàcc seen ordre dañuy appliquer seen ordre xale yi jafe-jafe am fu muy mujj après yoon àtte ci yoon bu àttee ñu convoqué ñu teg ñu ci yoon loolu du ñu jafe-jafe la gën a yomb nga teg ko moom tam mu am mot yàlla fayante yow baax boo gisee nag ñu delluwaat si def thème bi humanité madame le sous-préfet dañ fay njëkkoon def jàmm waaye ba léegi gisaguñ solution am waaye léegi boo bëggee am jàmm nit ki ci boppam moom mooy xam devoir am xam lu ko war ak lu ko warul nit bu xamul loolu moom mala ñoo yam ndax mala dañ koy orienté lan mooy tax nit nag mot ci motuwaay mot bi mooy humanité moom la yàlla soxla ci doom te humanité dafa am ay cause yu koy composé mooy lan mooy lu ci jiitu mooy kersa lu ci jiitu nga xàmmee sa mag ak la nga war a wax ak loo warul wax du lépp la nga war a wax waaye internet yàqu na jamono bii da ngay yar sa kër nga def lu ne am benn nit koo xam ne mu ngi sa biir kër wala TikTok koo xam ne sa doom dafa am ami boo xam ne dëgg mu ngi partagé ak moom loo xam ne ëllëg bu feeñee rek nga taf sa gémmiñ nga def fuñ jëm te humanité mooy yóbbu nit ki mu am dund bu am jàmm te am na loo xam ne mu ngi si biir kër yi mu ngi yàq crise de valeur yi mu ngi koy am ñu koy commencé am mooy suñuy valeur ñu koy perte ndax nga dajeeg sa moroomu bàyyi saaga ko allahu akbar nga war a def programme da war a wut autorisation nga ne du ma ko def police ñëw bëgg ko tas nga taxaw ne da ngay xeex ak police te bu njëkk ba dañoo respecté woon police dañoo respecté woon autorité waaye dem nañ ba tollu moment boo xam ne ñu commencé wàccee autorité ndax kenn ku nekk ñuy bàyyi sa yoon waaye yooyu nag la ñu war a waxtaanee li nga wax am na solo mooy sama kal bi nee na dañoo war a def ay conférence yoo xam ne pour mun a gën a waxtaan ni yaatal mbir mi ndax message dañ ko war a jàll ndax Yonent bi moo ñu waxoon ne jot li même bu dee benn aaye kon toll nañ jamono boo xam ne dañoo war a waxtaan nit ñi bu ñu xaar bi croiser les bras bu ñu defee loolu rek musiba am na te dañ xam ne nag yàqu-yàqu bu ñuy gis ci mbedd bi yëpp ci biir kër yi la ci biir kër yi ñooy yàqu-yàqu yi kon yàqu-yàqu yooyu su ko bëggee trouver nag il faut ñu xool lan lañu war a def ba am ay techniques yoo xam ne ndax kat kilifa diine dafa war a doon penseur mooy lan dafa war a di xalaat waroo yem ci alquran ak hadis ak sunna rek déedéet da ngaa war a xalaat lan mooy problème adduna bi waaye lan mooy solution bi lan mooy lii moo war a ñu toog xalaat ba xalaat ne nañ indi thème boo xam ne humanité la samay ndaw man ndaw la samay mbokku ndaw jeunesse bi laay waxal nañ delloowaat suñu xel te xam ne wërsëg yàlla koy joxe
liggéey farata la jàng utum xam-xam la nañu delloowaat suñuy teggin yi ñu amoon ca ëllëg waaye buñ ko bàyyi. internet netul buñ ci jël information di ko partagé nañu jëlee suñuy information fu leer nga doog ko jàllale te booy jàllale sax na nga jàllale lu rafet. ñun li ñu la waxoon démb man Jaxaay la am commune bi la am département bi la am gàmmu gi nag am nañ ci yaakaar ndax tey gis nañ fi ay tëpp yoo xam ne yu uute tey occasion bi tax nañu xamante occasion bi tax nañu gisante ñun am nañ yaakaar ci sous-préfet ndax olof Njaay dafa ne cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ ñun jox nañ la loxo li ñu waxoon démb la ñuy wax tey te li ma gën a neex ci ñoom dañoo xam seen i droit te moo fi jiitu balaa ngaa wax dara da nga fee war a jiitu waaye di jàngale te li ngay jàngale nekkoo ca ki ngay jàngal bu yeewoo sax dina xam ne yow fa nga tegu dañoo soxla ndimbal ci dëkk bi mairie bi nañ xam ne yorul ndimbalu nit ñi waaye pour social lañ ko teg maire social la de maire dimbali daal rek lañ moo tax mu jóg waaye yorul budget boo xam ne buy partagé ku ko tagg ci poosam jàppal li si poosam bu jeexee mu xas la waaye ay at lañ soxla ay at teew lii lañ soxla comme bu dee passé bii passé rek dañoo soxla salle bi ñu woo ko bi ñu woowee Abdoul Aziz Diané mu yombalal ñu woo ki yore salon bi mu waxtaan ak ñun ba wàññil ñu fanweeri junni la leen def mu defal ñu ko ñaar fukki junni ak juróom yaakaar naa juróom junni lañ ko desal daaw loolu ci atam ko neexoon ne du ma waxaale waa ji sama yoon newu ci waaye ñu ngi lay jaajëfal daaw nag moom moo jëloon salle bi fay ko waaye man maa ne daaw bu leen ko teg loolu ndax moom dafa am lu ko sédd ndax olof jaay def ne lu ñëpp bokk bu ko cëroo yow doo ñëpp a bokk commune ñëpp a bokk Abdou Aziz Diané kon ka def jël di jëlaat di jël lay métti ci moom buñ ko laaj dara moom assistance am lañ soxla ak ay idéem loolu lañ soxla budget bi nag ñu ngi ñaan yàlla ñu voté ko ci xam pour lan pour mu am ay facteurs ndax loolu sax mën na yokk budget bi ndax ressource buy yokk ci budget loolu day tax koom bi yokku defoo ci loo xam ne day wàññi budget bi déedéet imagine facteurs yu mu lay indil transport day dox commerçant yi dañuy kontaan ñiy jaay dañuy kontaan retrouvaille bi rek jar na lu ne ñu gëjoon gise commune bi département bi xool ba ñàkkoro ba Tivaouane Peulh ñëpp dajandoo def ndoo benn nasandoo ñu wax lan la ñu màggal mooy yonti yàlla Muhammad la ñu màggal ñëpp bokkandoo ko du jaxaay rek Daaru Cubb ñàkkoro Tivaouane Peulh Kër Massar ñëpp àndoo doon fédéré ñoom ñëpp doon benn mbir jàpp ngir lan ngir gàmmu yonti yàlla waaye loolu loo ci def jàppal sa ndam la loo ci def jàppale sa ndam la ñu ngi ñaan nag gis nga route bi ñu tàmbale ma waxaat ci beneen xam naa ba mu tuddoo route bi ñuy tudd bi ñuy tàmbale mooy veneen boobu damaa ñaan ñu tuddee ko Baye Niass ndax mérité na loolu ndax ndawam bu mu yar ba mu guddi gu ñuy tuddee guddi jaxaay kon buñ ko tuddee loolu rafet na waxuma ñu tuddee ma ko waaye nañ ko tuddee Baye Niass sama point bi sax loolu yaakaar naa war nga kooku conseil bu ñu ci taxawee. waaw salaamaaleykum. maa ngi bàyyi dëgg la ñaan nga ko fi daaw ñaan nga ko daaw. état bi yàgg na dib sàng bale ñuy toog waxtaan bi am dib sàng bale ñuy jéggalu nag ndax kenn ku nekk yaa ngi bàyyi service di war a def service waaye nag jotaay bi moo war a ndax ñun dañ leen remercier ndax lan même bu dul dërëm bu ci nit def wala at sax waaye déplacement bi mu def rek ñëw toog assister rek loolu amuñu sa fay ndax temps dafa seer kon ñu ngi leen di remercier loolu maa ngi koy jaarale ci turu Saara Jaxaay ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant ñu ngi ñaan nag sunu sous préfet bi ngeen ñaanal ko yàlla may ko kattan mais ñëpp ñëw assister jàppale ko liggéey bu mu aayee nit dara nga yaakaar ne ci bànneexu boppam la aayee waaye nañ jàpp ne état moo ko tracé lu état tracé nag nañ àndandoo ñu ñëpp jàppandoo ko ñu jàppale sunu monsieur le maire ndox mi taa nag du maire a ko def yàllaa ko wàccee am na benn mbir bu mu bëgg a def mooy lan mooy bëgg naa ñu rendre hommage yëkkati kenn koo xam ne si ñun muy kii nu mu tudd El Hadj Ndongo jeune la boo xam ne citoyen la yëguma fu ñu ko fayee waaye mu ngi def ay actes yoo xam ne bàyyi yëttam di taxawal ñi am inondation te boo xoolee actes yu muy def da ngay xam ne kii lii mooy rôle lu citoyen waroo toog naan lu ma état bi defal lu ma état bi defal loo defal état bi te yéen ci waxoon nañu bul dem luuma samp garab sax si njàmbarte la bokk mu yooyu boo ko mënul nga fekk xeer tegu ci mbedd nga déplacé xeer bi njàmbarte la ku yooyu boo ko mënul loo doon ci àdduna bi xanaa da ngaa ñëw seetaan si amoo loo dimbali nit ñi munoo samp garab munoo gas teen
fekk nga xeer mu tegu ci mbedd mënoo ko déplacer kon yow loo ut si àdduna bi nit njëriñ lañ koy doyee waaye ñu doy la pour njëriñ ba pare nga nekk ci leneen loolu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla taxaw yàlla nañ yàlla sàmm gàmmu gi na doon gàmmu bu gën a mag ci gàmmu yi ñu ngi koy ñaan yàlla ndam bi nit mu sa am ci autorité yàlla na ko yàlla ëppale moom ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi jéggalu ñëpp di leen baal wax ji nag wax dëgg yàlla mënoon na ñàkk waaye ak leeral la commandant soxla na ñaari motard man xool man ak yow mën a liggéey ci luy doxal dëkk bi ndax gis naa engagement bi nga jël ci xol bu ko waxee ñun pare nañ pour ànd ak yéen pare na pour jox leen loxo ngir lan ngir lu am sécurité ci dëkk bi ak lu jagal dëkk bi ndax police lu mu gën a bëgg mooy ngeen liggéey ba pare benn morti bañ fee am benn jafe-jafe bañ fa am loolu seen ndam la te loolu ñu ngi pare pour ànd ak yéen ci loolu ndax kat gis nañ sa engagement bi nga taxawee soxla nañ ñaari motard bu ko gën a bëri da gën a baax na da gën a yombal mbir mi ngir sëriñ bi mën a teel a egg teel a mën a jëfandikoo ñu teel a mën a programme suñu programme bu dul loolu circulation bi day compliqué pour ñu dugg ci jaxaay day compliqué kon motard bu amee daf ñuy gën a dimbali kon ñu ngi lay ñaan loolu xam naa gars yi ko fàtte wax waaye maa ngi laa lancé waale loolu su préfet ñu ngi lay ñaan yàlla yàlla taxaw la yàlla yàlla sàmm la ci barke yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam